ku ne daf la fay dimbali. bul jaamu yàlla, bul julli, bul woor, kooku sa noon la, kooku seytaan lay liggéeyal. soo nekkeeg nit doo ko dégg mu naan laan yàlla nee na yonent bi sallam nee na moytu ko, sa noona ngo. kon yàlla nañu yàlla doy. moo tax Sëriñ Tuubaa day wax mu ni yàlla na ko yàlla yërëm rahimahullah rahmatan waasi'a. nee na dañ ko laaj ne ko bés penc est-ce que nit dina fa mënal kenn dara. mu ne bés penc nit du mënal boppam dara, waxuma la sax muy tal keneen. bés boo xam ne yonent yi sax dañuy dégager seen responsabilité. mu ne almaru nit ki laa yanfa'u du mënal nafsahu boppam la yan tus. nee na quoi ku mënal boppam dara fa kayfa ghayruhu idan min al ibad, naka lay mënalee keneen dara. kon bàyyi leen nax nit ñi, bàyyi leen naxante yi. bu la ay tur wor, bu la mbooloo wor, bu la ay mu ngoog ay mayante fit ak ay yu mel noonu. ki gën ci ñun nekkul ci fu mu dëkk, nekkul ci turam, nekkul ci kuy maamam, déedéet ku gën ci ñun mooy ku gën a ragal yàlla. yàlla loolu la borom santa inna akramakum inda allahi atqaakum. ku gën a ragal yàlla moo gën ca yàlla. yàlla nag la fay compter moom mooy ragal yàlla. pont siraat la fay compter mooy nga ragaloon yàlla. ku ragalul yàlla de yàlla nee na wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. nee na nag summa nunajji alladina taxaw. ku amul ragal yàlla rek day daan. ragal yàlla nag moom mooy nga teg sa tànk ci alquran, teg sa tànk ci sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. def li yàlla digle ak yonent sallam, moytul yàlla ter yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla dégloo ñu diine, teg ñu ci yoonu saxaabatul kiram radiyallahu